ñaan ñu am ci ndam weesu suñu njort wóllëre président Ousmane Sonko nga seeni ñaari waajur ñoom nekkoon ay wóllëre kon ci njaboot bi nga bokk suñu kër lañ ñëw moo tax bi ma ko Khoureyssi waxee sànq ñu ko ñu wàcc ñu ziyaare ko dañ koy bett rek parce que xam naa ne buñ ko waxoon ñu ngi ñëw xëy na dinañ fi fekk lu ëpp lii mais dañuy bañ a sonalaate parce que ñun dañoo bëri coow ñun politiciens yi ñu ngeeg musique ak garde du corps yeeg dañuy jaxase rek kër guñ dugg jaxase ko moo tax ma ne dañ bett rek nañ ñëw rek ziyaare la sàkku ñaan di ñaan yàlla ngeen fekk lépp yéen njaboot yi fekk lépp ñu xamal la ni rek ñun Sénégal moo ngi tax a jóg yàq taxu ñëw jub defar moo ñu tax a jóg defar nag moo tax sax ñu doon xeex bi ñu doon xeex ñu bari sax dañu doon wax naan mais yéen coono bi ngeen daj est-ce que jar na ko Sénégal yi jarul ñoo sonn man leen jar na ko ndax suñu président Ousmane Sonko dafay wax ne lépp loo xam ne ñu ngi koy defal suñu réew yàlla daf ñu koy bindal tiyaaba xubbul watan minal iman lañu wax bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk ci ngëm yàlla la bokk ñu bëgg suñu réew rek moo ñu jaral coono yëpp moo tax ñu bëggoon yéen ngeen ñaanal ñu ñaanal réew mi jàmm am fi te jàmm rek moo fi am nag incha allah parce que sénégalais yi jàmm lañu bëgg wóolu nañu le président Bassirou Diomaye Faye à travers le président Ousmane Sonko teg ko ci bopp réew mi ngeen ñaanal ñu am une majorité pour que réew mi mën a continuer dox ba bañ a bloqué wu yenn considération yi nag moom c'est tellement politique xam naa ne ci biti laa koy waxee mais fii moom bëgguma politique dañuy ñëw rek pour ziare pour ngeen ñaanal ñu lii ñu sumb yàlla defal ñu ci ndam jërëjëf. jërëjëf. Abdou Ndiaye man moom ñoo nekkandoo biir kër Serigne Cheikh di fa liggéey te man naw aw doxinam muy ab dongob tërbiya jiite fa mbooloo ñu ànd ci liggéeyal Serigne Touba day mel ni sax sama xamante ak yow moo ko waral ànd nañu daje sa kër ak moom booba yàgg na waaw ci loolu lañ xamante ci lañ jàppante ma gis ni ku am kóllëre nga sa ñëw bi nga ñëw fii nag te yëgaloo ma ko loolu daf maa neex ndax da ngay xam ni fii sa kër la kon maa ngi ñaan noonu ko Assane waxee rek li nga bëgg Serigne Touba defal la ko te boo ci jotee mu oyof te mu mën a jariñ réew mi ndax ñun kat réew mi rek la ñu am ak kilifa yi nag ku ci mel ni Serigne Mountakha nga xam ni ñaanam ndimbalam kilifa diine yi en général ci réew mi dañoo am rôle bu important bu ñuy jouer ci réew mi ñoom day xam naa ni bu ngeen fexee ba am seen ñaan yéen lu ngeen dugg dina yomb waaw ñun nag ñu ngi leen di ñaanal waaw jërëjëf kër Serigne Sall nga daje ceeg tawfeex kër Serigne Sall am ci ndam jërëjëf waaw